acca moo ngi noonu boo kente na ñu ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar am mbégte kontaan bu baax a baax comme ñu koy defee à chaque fois ñoo ngi taxaw ki nga xam moo nekk Nabila kenn dootu ko présenté si biir réew boo tuddee suñu papa du Ndiaye Coumba Rose rek nga xam ne ñoom seen famille ñëpp ràññee na leen alors Nabila ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. waaw maa ngi lay fay sama xarit ak site internet yi nga xam ne yéen nga xam ne lu baax ci réew mi yéen a ko génnee maa ngi leen di bëggee. d'accord alors tey lu ñu waxtaanee nag mooy li nga xam ne moo nekk Babacar Bongo kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si nga xam ne moo nekk nawle parce que ñoo bokk du ñuy def wala ñoo bokk maanaam ethnie bi nga xam ne moom lañ nekk da nga gisee histoire boobu la nga topp si ak gis sa xarit génne benn vidéo nga xam ne kenn mës koon xàmmee si yenn termes yooyu. waaw man vidéo bi ni ko ñëpp gisee noonu laa ko gisee bañ na ko sax dama joué ji woon yem ci vidéo yi waaye ba ma ko gisee saaga yi laa njëkk gis ma ne lii warul ndax nit moom buñ la tooñee waroo di fayu ci saasi amaana am na neneen noo gën a mën a fayoo du dul ma toog di saaga waaw mais moom nag xam naa xelam moo toll fi mu toll ba mu saaga ak lii ko nit ñi wax ba mu war a saaga waaw. ñu naan lu mu jotee. non li ñu jotee moom wax fa dëgg yàlla ni ko ñëpp di gisee laa ko gis naa daal ñu ne nawle daa for ñoo wax xaw ma Babacar xaw ma kan moo ko mën xamatuma sax kan la ñuy wax. yooyu lañ doon wax. moom laay ñëw bëgg ci tur bi. non kan laman la ñu wax. waaw ñu ne Babacar Laman Ndiaye moo ko mën. waaw mais loolu jarul tontu ay diw kii moo ko mën diw kii moo ko mën ñun si ku si ne boo toogee sa xër di nga xam yow kii nga mën ak kii la mën boo yëkkatee sa loxo ne maa mën ñëpp yow boo toogee yow nga wéet yow ak yàlla kase yow di nga xam ki nga mën ak kii la mën loolu jarul di tontonte. mais est-ce que nekkul Laman Ndiaye instant yi mu ñëwee nii dafa ñëw si mois boo xam ne yéen ñëpp da leen daaneel bu baax a baax parce que bu ñëwee ba léegi Sénégal yi yëpp moom la ñuy tudd est-ce que du loolu moom moo naqari ki nga xam moo nekk Babacar Bongo bu mu yëkkati yéen kàddu yi. waaw man boo nee yéen ñëpp daanaka da nga ma si boole man ak ñoom bokkuñu seme bokkuñu yoon ñoom taasu kese la ñuy def man damay taasu damay tëgg sabar te diw moo la mën nag diw maa la mën sénégalais ku tëggiwul rek sa géer daa xewlewul ku tëggiwul sa géer daa xewlewul tey ñoom anañu ñu ngi seen kër yi tëdd man maa ngi nii di tëgg école te école yëpp ñoom bongo maan yeeg taasukat yëpp dañ may fekk si école yi waaw mais jarul muy ñaaw wala dara Laman Ndiaye nag comme ni ko ñëpp di gisee yàlla mooy def bëgg ci nit yàlla du la xool pour ngay bañ nit wala dara nit ki ku nekk ki la bëgg am na ñoo xam ne ba àdduna di tukki Youssou Ndour moo leen gënal ku yàlla bind am na ñoo xam ne ba àdduna di tukki Wally Seck moo leen gënal ku yàlla bind loolu boo ko bañee da ngay sonn waaw te nit waroo soxor maa ngi koy gis mi ngi def lu nice waaw. alors problème bi mooy tamit nawle tamit dégg naa ko si yenn kàddu yi maa nawle ba ñëpp demee fa leen ko bàyyi mu toog fa alors est-ce que jàpp nga ne maanaam géwël dafa war a maanaam di defar mais pas di yàq balaa ngeen defar nag il faut ngeen seen biir ngeen mën a jàppalante bu baax. waaw ñoom ay mag lañ te ñoom seen wàllu yaakaar naa ni mënuñu fi nekkaat li ñu nekk noonu ñoom mënuñu si nekkaat 10 ans ci sama gis-gis yàlla rek moo xam mais mag doo xool luy yàq nga wax di ko def surtout si affaire xale ñoom ay mag lañ nañ li jëndi seen problème bàyyi parce que ñoom bongowuñu taasuwuñu woyuñu tëgguñu nañ li jëndi seen domaine mais xam nga Babacar ñoom yooyu nit ñi di ko def Babacar day woote wala muy def ay vidéo bu doon man du ma def vidéo man dama lay fekk fi nga ne ma wax la li ma lay wax mais parce que boo defee vidéo Sénégal yëpp dañuy xam ne lii ak lii ku nekk ku war a wax di wax ku warul wax di wax bu doon man du ma wax noonu laa koy doxalee damay ñëw ba si ñoom wax leen li ma leen di wax mais pour ñoom nga yóbbantele moo ko ñu xam ne ay mag lañ mag da ngay def yëfi mag dugg si yëfi mag yow li la fa indi lijjanti ko boo paree bu jeexee jeex na loolu mooy am solo. loolu daal mooy conseil bi nga xam moom waaw si sama papa yooyu. si sa papa yooyu waaw. alors say papa lañ non say papa lañ alors dafa am leen loo xam ne tamit maanaam ku tudd ki nga xam ne moo nekk Kiné Ndiaye Rose daal di tudd ñu gis taay yi sànq suba ñu gis Adamo daal di génn daal di révélé naan moom ak ki nga xam ne moo nekk Griff Diouf dañuy génn gannaaw anniversaire am bi ana yéen kàddu nga si yëkkati. waaw pour kàddu Kiné Ndiaye Rose man Griff ni ko nii ñëpp xamee laa ko xamee ñuy daje ci xew yi comme niñ dajee woon xew bébé Binta bi mu teral ma noonu laa ko xamee Kiné sama rakk la waaye
Kiné day génn Girif Diouf Girif Diouf day génn Kiné wax fa dëgg yàlla loolu Kiné Girif Diouf ñoo si war a mën a tontu waaye man moom waruma see mën a tontu wax fa dëgg yàlla. ah yow mu nekk frère peut-être mu ngi am na. waaw mais loolu viom la Kiné bu dee day génn Girif moom moo xam moom ak Girif Diouf wax fa dëgg yàlla loolu moom mënu ma see tontu parce que xaw ma ci dara. mais noo gisee sorti Adamo bi. waaw sorti Adamo moom ni ko yàlla def moom rek la ko def dañ koy bàyyi mu doxalam ñun ñu doxal suñuy doxal Adamo fii ba àdduna di tukki Adamo bu ñëpp ne woon lii weex na sax moom bu nee ñuul na dina am ñoo xam ne dañuy ànd ak moom si ñuul na bi moom da nga koy bàyyi ni ko yàlla def rek te yàlla soppi ko Adamo moomu. alors yow mosoo gis maanaam Girif Diouf ànd ak ki nga xam ne moo nekk Kiné wala Kiné dem kër Girif Diouf comme ni ko Adamo waxee wala mosoo yëg seen relation ñoom ñaar. non mosu maa ngi koy doog a dégg nii seen relation man Adamo vidéo Adamo bi sax gisuma ko mais dinaa gis comme ñu daje xew wala dara Girif Diouf ma gis ko Girif ñëpp xam nañ ni Girif moom mooy xaritu xale yi. ñëpp kay. waaw mooy xaritu xale yi di xaritu artistes yi mais xaw ma seen relation moo Kiné wax fa dëgg yàlla. ci Kiné Ndiaye Rose nee na Girif dafa takk soxna bàyyi ko këram loué appartement am wala loué studio am Kiné fa lay nekk 24 heures sur 24 wax boobu noonu tey soo ko déggee koo xamante ni sa mbokk la lan la lay def ak lan nga ciy wax. waaw loolu bu ko waxee xam nga loolu bu doon dëgg la sax moom amaana yoonam nekk si waru ci wax benn ñaareel bi mooy Kiné ku ko xam-xam ne Kiné mooy seul ñi nga xam ne am nañ tur yàlla may na leen ko dëkkul si appartement. ça c'est sûr. benn ñaareel bi mooy xale boo xam ne foo ko gis mooy fi nga ko war a gis nga koy gis foo ko warul gis doo ko fa gis waaw kon Adamo bu waxee daa wax waxi boppam rek te waxi ginnaaw moom doo ko tontu. merci beaucoup. pour terminer rek aussi naka nga koy gisee à chaque fois ci li nga xamante ni moo di milieu showbiz bi rawatina yéen artistes yu ndaw yi. critiques yi ngeen di dégg à chaque fois ñii di jigéen lu ñii di góorgóor dem nañ ba sax léegi favoriser Lama Ndiaye ne bokkut ak yenn taasukat yi nga xamante noonu la ñuy taasoo si manière moom ni muy liggéeyee dafa góore. waaw taasu bi waxoon naa ko si beneen interview bu ñu ma jëloon taasu bu nooy bi ak bu dëgër am na ñoo xam ne seen objectif mooy bu ñuy taasu dañ koy nooyal amaana ñoom nekkuñu loolu ñu leen di wooyee mais seen style taasu la yaa ngi comprendre man damay taasu 10 ans nit du ma xool man bu ma doxee si mbedd mi sax xanaa nga gis ma si TikTok wala dara nga xam ne kii day taasu mais boo ma fekkul may taasu doo xam ne damay taasu wala dara mais am na ñoo xam ne boo leen rombee da ngay xam ne kii bu dul taasukat tëggkat la parce que nit ku nekk sa comportement bi nga ñëwee si aar bi amaana ñoom loolu moo leen arrangé moo tax ñu koy def. mais est-ce que loolu du yàq aar bi ngeen nekk le fait que muy def ay manière ak affaire yi. waaw aar bi ba muy soosu yàqkat eggu fa ñoom mënuñu ko yàq ñooñu di nooy mënuñu yàq aar bi xam nga tax mënuñu ko yàq parce que ñoom fii lañ ko fekk dañuy dem ñeneen ñëw ñeneen ñooñu bu ñu demee ñeneen dañuy ñëw ainsi de suite moo tax mënuñu ko yàq kuy nooy moom xale yi ak waa TikTok bi am na ñoo xam ne dañoo am seen connexion rek toog boo taasoo nooy ñu ñëw bindal la liñ lay bindal doo si mën dara tontu ngay def après nga toog benn wax ngay wax boo mënee rek mën nga foofu lañ koy jàpp. mais Lama mii mooy Adamo Papa nag loo ci wax. kan Lama. waaw Lama xam nga Adamo nag ñi ko ñeme si réew mi dafa bariwul moo tax xam naa Lama di ko woowee papa mais Lama man vraiment man gisuma loo xam ne def na ko loo xam ne war na ragal Adamo wala dara si sama xalaat bu gàtt parce que mi ngi liggéeyam mi ngi nice macha allah waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw maa leen di fay. waaw boo mënee mën nga ñi koy wax bëri na man am. waaw Babacar day wax boo mënee mën nga mais fii xanaa xamoo ni est-ce que xam ngeen ni ñëpp mën nañ waxoon naa ko sànq si commencement bi mais ku toog sa kër di nga xam ki nga mën ak ki la mën waaw mais booy jiiroo tamit da ngay jiiroo ko yemal mbagg ñoom taasu rek la ñuy def man pour sama côté man tontul sama bopp man taasuwu ma rek damay tëgg sabar waaw. ok jërë ngeen jëf.